tey maa jiite ci maa jiite maa ngi ba tey. yaa jiite. waaw. bu leen topp rek am leen. am ngeen a jullee foofu ñu dañuy julli ji ñëwaat. bu ñëpp dem bàyyi ko day julli. bu ñëpp dem bàyyi ko. Je ne peux pas aller prier. Je ne peux pas aller prier. Qui vous a donné ces instructions? Yow xam naa la yow. Yow xam naa la. Ah, daje nañu dajewaat. C'est des instructions de la hiérarchie. Ñàkku. C'est des instructions de la hiérarchie. Donc les hiérarchies, en plus d'entraver la liberté d'aller et de revenir des citoyens, entrave maintenant la liberté de culte. Et sur quelle base? La Constitution dit que j'ai le droit de bouger. La Constitution dit que j'ai le droit d'aller prier. Donc, un ordre ne peut pas violer la Constitution. Il y a l'ordre de la loi et le commandement de notre pays. Le commandement ne tire sa légitimité que de la loi. Il n'y a pas de... En droit administratif, on parle d'ordre manifestement illégal. Ce n'est pas tout ordre qui est illégal. Donc, quand un ordre est illégal, vous, en tant qu'officier de police, vous avez le droit de désobéir. Ce n'est pas tout ordre qu'on exécute de manière aveugle. C'est un ordre manifestement illégal. Manifestement, voilà. flagramment illégal. Mais je ne vous en veux pas, vous faites votre travail, vous suivez les ordres. C'était un moment de communication. Et c'est à cela que notre République est réduite malheureusement. Et vous êtes victime, nous sommes victimes. N'est-ce pas? Ah, jarul wax ci wala ñu ngi leen di gërëm en tout cas wax ni Sénégal yëpp fii dara lu fi jàll ndax brouillé nañu yëpp il n'y aura pas de son quand ça va sortir mais di wax Sénégal yëpp su dee son am na génn nañu war a dem julli ji juma en tant que jullit waaye nee nañu amuñu sañ-sañu dem julli ji juma loolu li muy firnde mooy dëkk bi tey liberté dem ak ñëw nga xam ne constitution ñu ko may xañ nañ ñu ko waaye liberté bi nga xam ne may nañ ko képp kuy sénégalais ci gëm-gëmam ngay chrétien ngay jullit wala ngay sax religion traditionnelle ñu ne la am nga droit kii sa diine même liberté boobu xañ nañ ñu ko tey loolu laa doon waxtaan ak sëñ bi nee na dañoo jot ay ordre ma ne ko nag réew day dox ci droit hiérarchie des normes la constitution moo jiitu loi yi doog a ñëw règlement yi doog a ñëw un ordre c'est un règlement mënul violer constitution mënul violer la loi or bii ordre dafa violer constitution violer la loi mais li ma ci tënk rek mooy du ñoom victime lañ ci ñun victime lañ ci ay autorité politique yoo xam ne tiit gi ñu tiit ak beew gi ñu beew ci pouvoir moo leen jaral lii lépp malheureusement il y a des agents qui sont obligés de faire leur travail et qui sont pas forcément d'accord et nous en sommes tous victimes tey àdduna yëpp gis na li xew lii mooy le régime de Macky Sall je vous remercie. jërëjëf mbokk yi ñoo ko gisandoo le président Ousmane Sonko daa génnoon ne day dem julli ji ñu ne ko doo fi julli jiyee maanaam daal yow doo dem joxe ji say farata yi nga xamante ne te nee na tey moo waroon jiite ji sax jumaa ja. waaw xam nga fële mën na am son amuloon. wax ji du woon sax dem julli ji. ndax gis ngeen tey ni ma sañsee. daanaka su ma demoon xam naa ni imam bi day wàcc jox ma xutba gi. nee nañu tey amuñu droit dem julli ji. loolu nag bu garaaw la cim réew. parce que lii violation liberté constitutionnelle d'aller et de venir la. waaye violation liberté de culte. foofu la ñu toll ci régime Macky Sall. ñu gisandoo ko. waaye nag dina xam ni askan wi la fa fekk dina xam ni am nañu sañ-sañ bu mat bosam wala bu garaw jërëjëf
Président, s'il vous plaît, en français pour moi qui ne comprend pas le Wolof, s'il vous plaît. Je parle français. Fadi ana Fadi simidi daa demal naa nga mbokk yi non lii dafa tàng xol de voilà ñoo ko gisandoo moom président Ousmane Sonko dafa génn ne day